asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan si seen télévision RTS Anacim Mohamed mbégte ñëw dellu si waat di partage ak yéen xibaar météo bi di gën a fës si xibaar bi mooy ab seddaay bi nga xamante ni dafa wàññeeku bu baax a baax si biir dëkk bi wante tàngaay bi moom dina des surtout si digg dëkk bi suñ demee si digg dëkk bi dem ba si penku bi foofu moom tàngaay bi dina fa des bu baax a baax nañ xool suñu naatal satellite bi moom lu muy wane ni que asamaan bi moom dina leer bu baax a baax wante nañ am ay tuuti niir yu wàlliyaan si bët saalum réew mi suñ demee suba si comme niñ ko doon waxee si njëlbeen bi nañ gis ni que seddaay bi si goxaan yi nekk si wetu tefes bi foofu lañ koy gën a ràññee suñu xoolee diwaan bi mel ni Mbuur dina fa am fukki degré ak juróom benn suñu demee Dakar nañ fa am ñaar fukki degré moom la ñuy am si Dakar wante suñu xuusee biir dëkk bi nañ gis ni que température yi yokku nañ kon seddaay bi moom dina wàññeeku bu baax a baax wante tàngooru guddi la ñuy gën a ràññee suñu xoolee goxaan yi mel ni Saint-Louis wàcc ba si Saalum réew mi que température yi moom gis nañ ni que seddaay bi wàññeeku na bu baax a baax wante seddaay bi fu mu gën a wàññeeku mooy suñu xoolee Tambacounda ak Linguère foofu am nañ fa ñaar fukki degré ak juróom benn wante seddaay bi nag fu mu gën a wàññeekoo mooy si gox-goxaan yi mel ni Kédougou moom tàngaaru guddi moom tàngoor bu tar la ñuy faral di sentir moom la ñuy sentir xam naa si guddi gi moom nañ fa am ñaar fukki degré ak juróom ñaar suñ demee suba si ngoon si comme niñ ko doon waxee si njëlbeen bi tamit que température yi yokku nañ bu baax a baax si biir dëkk bi soo xoolee suñuy jëlee bët gànnaar réew bi wàcc si digg réew mi dem ba si Saalum bi que température yu nga xamante ni yi dem si fanweer ak juróom ñeent ba ñeent fukki degré ak juróom température bi moom foofu nañ gis ni que tàngoor bi moom dina am si dëkk bi yëpp wante tàngoor bi fu mu gën a fësee mooy si penku réew mi si axe Bakel dem ba Matam foofu nañ gis ni tàngaay bi moom dina faaw yokku Batam moom dina am ñeent fukki degré ak juróom mooy température bi nga xamante ni moom moo gën a élevé moom la ñuy enregistré si Bakel wante Dakar moom nañ am ngelaw géej bi moom dina continuer di ëpp ngelaw boobu la ñuy woowee alizé maritime yi nag dinañ ëpp Dakar loolu tax Dakar moom du tàngoor bi moom duñ ko yëg bu baax a baax Dakar moom nañ fa am ñaar fukki degré ak juróom ñaar mbokk yi lii la ñu amoon pour jox leen si xibaar yi ñu ngi leen di dox dig daje ba beneen yoon wasalaam